asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, ñu ngi ñëwaat beneen yoon ci waxtaan yi ñuy def ci koor gi incha allah. tey nag ñu indiwaat leneen muy li ñuy tuddee njaaloo te borom bi tere ñu ko. njaaloo borom bi dañu koo tere, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu koo tere waaye da ngay wax sax gën naa foor tere. waaye lu ko jege sax borom bi dañoo wax bu leen ko jege, bu leen jege lu jege njaalo, maanaam bu ñu jege njaaloo, bu leen ko bu àggul ci sax bu leen ko def waaye bu ko jege far laa wala taqrabu ngay dégg. moo tax daanaka aay bi ñëpp ko mokkal waaye jëfe gaa jafe. dafa mel ni jëfe gee jafe ndax jëfe gee xaw a raar bokk, ndax ci suñum réew moo xam ne dañ ne maam Cheikh Ahmad Bamba fa la nekk, ñu ne maam Cheikhul Xaaji Malik fa la nekk, ñu ne maam Cheikh Al Xaaji Abdullahi Ñas fi la nekk, ñu ne maam Bu Kunta fi la nekk, ñu ne maam Limaamu fi la nekk. ku nekk ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi ñu lim ak ñi ñu limut, ñu ngi fii ci suñum réew. ñu ne réew moomu da ngay gis jigéen joo xam ne dañ koy may carte boo xam ne tax na mu mën a toog di jaay boppam. jaay bu loolu daf doon raar ci suñuy jamono, daaw ko dégg, waaye jamono di dem muy gën a bëri. ba nga bu njëkk daanaka daawu ko gis, wala boo ko daan gis ci dëkk kenn la fay doon, waaye léegi dëkk boo dem, koñ boo dem ma nga fa. mu dem ba mu yàgg mu nekk ci hôtel yeeg yu mel ni yooyu, dem ba mu yàgg mu jógee foofu. léegi da ngay gis koo xam ne ak kër lay luye, dajale fa ay jigéen ñu nekk fa di jaay seen bopp ci réew moo xam ne dañ ne réew moomu ñañ koy askanale ñooy maam yoo xam ne ay maam lañ ci wàllu diine, ñoom lañu askanale réew ma. waaye ñu am fa kër yoo xam ne dañ fay dajaloo di jaay seen bopp. léegi-léeg sax kër ga koy def ci wetu jumaa lay nekk, léeg-léeg mu nekk ci wetu jàkka, léeg-léeg sax mu nekk ci quartier boo xam ne dañ naan quartier bu lislaam la, wala dëkk ci boo xam ne dañ naan dëkkub lislaam la. maanaam ña fa dëkkee ay kilifa lañ ci wàllu lislaam, moo xam ca dëkk ba moo xam ca quartier ba. lu nekk am na ci mbir moomu. ñu jël ko nag bàyyi ko seetaan ko mu yaatu lool, law lool, waaye kilifa yépp war cee bàyyi xel. ndax wax naa la ko, borom bi waxut ni bàyyi leen njaaloo, waaye def ni bu leen ko jege. tëkku ci nag tëkk yu metti, waaye tamit fii ci àdduna mu teg ci ni képp ku njaaloo na ngeen ko duma ci duma yi ma teg. mooy yi ma waxoon ne fajlidu kulla waxidin ba leen ma fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. kenn ku nekk ci ñoom ñaar ñooñu, njaalookat bu góor bi bu jigéen bi, nañ ko dóor téeméeri yar. ñooñu nag mooy ñi nga xam ne amaguñu soxna, mooy ñi nga xam ne amaguñu borom kër. waaye ñaam soxna te am borom kër, ñoom ku ci njaaloo dañu lay rey. loola lislaam wax. kon loolu lu lislaam jox importance la, lu mu bëgg ñu bàyyi ko xel, moytu ko la. lu mu tere la, te amal ak soññ ca tere ga nga xam ne moom la koy tere. kon ku nekk na ci bàyyi xel. Nabi bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni tamit ab jullit du njaaloo te jamono ji mi njaaloo fekk na mi ngi nekk jullit. xanaa képp koo xam ne yaa ngi njaaloo rek xamal ne jamono jo ngay njaaloo nocci nañ ci yow ngëm yàlla. comme ni nga xamee ne noonu ngay jëlee sa mbubb daal di koy xëcc ci summi ko, noonu la ñuy jël daal di koy noccee ci yow ak ngëm yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ba léegi ni bu ñu demee yowmal qiyaam ba gaañe nga xam ne ñooy dugg aljanna ñuy dugg safara ñu ne waa safara dañuy am xet boo xam ne moo fay xeeñ, xet gu xasaw goo xam ne mooy dégagé di xeeñ ci safara. bu ko defee waa safara naan ñun de mësu ñoo gis xet gu xasawee nii, lii moom xasaw na di, lii fu mu jógee kenn mës sa gis lu xasawee nii. ñu ne leen lii day mooy xetu pëyu njaalookat ya, maanaam sexe awra ña nga xam ne ñoo daan njaaloo ci àdduna
seen xet yi mooy dégager fii ci alaxira bi ngeen nekk moo fi xeeñ moo tax mu sonal leen kon njaaloo lu bona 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 bon la day yàq aw askan day yàq nit ci boppam waaye day yàq aw askan day yàq tamit am pénc loolu ku nekk war na cee bàyyi xel moytu ko bu baax a baax kon daal loolu la ñu indi woon ci njaaloo ñu tënk foofu wax ni ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh